abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم damay wax rek li nga xam ne moo fi ne di jël ndigal ci sama mag muy Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo jël lépp teg ko sama kaw ndax kilifa gi li mu wax ci kër Moustapha Ka muy sama cousin di sama xarit boo xam ne lii la mujjee wax ak man mooy li nga xam ne sama jarbaat wax na ko muy daf ma woolu ba ci këram keroog laa ko mujj gis mu ne ma lii laa la ñaan Baye Gueye bu génnee àdduna fii muy tëdd muy këram ak néegam bi nañ ko fa dugal loolu la mujj wax ak man ndekete boobu moom tàggu na ma moom mooy njëkk génn sax àdduna Baye Gueye mu doonoon lu ma bett ndax ñëpp xam nañ Moustapha Ka moo doonoon nit koo xam ne sama kilifa la ndax daf maa yar waaye respecté na ma ba boo ma gisoon ci mbedd mi ak moom day sukk ndax sama jaam la Moustapha Ka musuma romb te du wàcc otoom sukk ci suuf ne ma damay jaamu ba tey deem sax moo ma gën a métti bu Baye Gueye ndax Baye Gueye sama sëriñ la sama xarit la waaye kële daf ma fonkoon te nit ki la yëg rek moo la sonal moom daf ma yëgoon di ma woo maanaam mënoon na bàyyi ma koy woo ndax sama mag la waaye daf may woo ne ma yaay sama sang moo tax dee moo ma gën a métti que deegu Baye Gueye ndax Baye Gueye mission def na ko mbégte la ci man ma xam ne Baye Gueye def na fi loo xam ne bàyyi na fi loo xam ne ndax ba tey mi ngi jàngale boo duggee ci YouTube bi boo duggee ci WhatsApp bi Baye Gueye dafa doon dund di jàngale dee di jàngale waaye daf ñoo won Moustapha Ka di wax ci moom maanaam ni ko Baye ña sampe woon noonu la ko sampe woon fii na ko ñëpp xamee noonu te ak njabootam aussi nit ku nekk da ngay am féete kii mooy sama féete yàlla boole ma moom depuis bi muy xale muy Abbas muy sama jarbaat nekk sama xarit mu doon sama féete loolu muy lu yàgg loo xam ne Baye yaa ngi dund maa ngi koy ñaanal li nga xam ne jël na ko teg ko ci Cheikh Daouda yàlla na duma wax sax oyof ndax mag ñi dañuy wax ne boo ne yàlla na yenn wi woyof ñu ne bu woyofee day fekk dara newu ci waaye yàlla na ko yàlla téeñal boppam ba Cheikh Daouda mi nga xam ne moom la Abbas lii Cheikh Ibrahima def ndax dafa am woykat wuy wax ne kër gu ne dafa am koo xam ne moom la yat wi di dal te Baye Gueye waxoon nañu ko nee na mbir mi duy këyit mbir mi du këyit gu weex ak mbind mu ñuul mbir mi dënn la ak dënn liy jóge ci dënn dugg ci dënn ku ne dafa war a xam ne loolu la te keroog bi ñu gàmmuwaatee dem fële ci Kaolack Cheikh Mahi Niass daf ñoo jox lijaasa ne ñu lépp loo xam ne pay bi da ciy ne na ngeen ci ne ndax liggéeyu Baye Gueye mënta lëndëm liggéeyu Baye Gueye mënta saay moo tax góor gi wilaan dañ lay wax ne ndax dégg naa benn wax nga wax ko ma déggal ko sama bopp nga ne amoon nga kersa pour ñëw sax ci Baye Gueye di ko invité ci lu mel nii moo tax waaye nag xëy na yow yaa mel noonu waaye Baye Gueye tuuti na tuuti waaye woo xam ne tey ji boo ne ko woon ñëwal toog mu ñëw te lii nga xam ne Cheikh Mahi Niass di suñu sëriñ wax nañu ko nee nañu lépp loo xam ne Baye Gueye amoon na kóllëre daan ci dox dinañ ci dox fu mun a doon nag
na doon xale yu ndaw sax ñuy woote ci pay bi bu ñu wooyee dinañ teew loolu nañ ko xam lépp luñ ci mën dinañ ko def lépp loo xam ne xam nañ ko dinañ ko def ñoo ngi sant bu baax a baax Cheikh Ibrahima Ndaw mi nga xam ne Baye Gueye moo ko bëggal boppam ndax Baye Gueye bu fi toogoon tey jii li muy njëkk a wax moom mooy na ngeen jàng xasida yi waxee ko nañ koy waxee man nag tuuti naa trop ci di corriger waaye nañu soppi te bañ a yàq baat yi ndaxte kuy sikkar ku ne ba nit ki di aalu nay aalu ci loo xam ne mbiru yàlla la turu yàlla la te li muy tekki mooy loolu nit bu muy wax loo xam ne di aalu ci leneen loo xam ne saafaan la moo tax jàngkat yi nañu gën a góorgóorlu ñi leen di aw nañu gën a góorgóorlu ndax du lu neex rek moom moo war a teg nit ñi fii ndax pay bi dañ ko war a defar duma wax nag loo xam ne Baye Gueye bu toogoon du ko wax moo tax sax bugguma di jël kàddu bu ma sañoon sax duma jël kàddu ndax lii Baye Gueye mel te wax naa ko ci dëjëm ba la mu daan dox laay continuer di dox la mu daan wax noonu laay waxee seetuma ci nag lenn utuma ci lenn nañu góorgóorlu jàppale pay bi ndigal li nga xam ne yéen ñëpp nit ku ne da nga am wéeruwaay da nga am fooy jaar gone yi nag laay waxal ak taalibe yi ñi ngeen jokkoo na ngeen ci góorgóorlu leen ci li ngeen ne xam nga nit ki sëñ bi li muy def fii sëriñ Wilane lu am solo la waaye bu ngeen ko taxawul jàppale woo ko ndax ku ne mën na woote tey ji ku nekk mën na tànt waaye na fekk ne la ngeen di def ngeen gëm ko ba tax saa yu tàntee bu ngeen ñëwee ngeen xam ne lii moo leen fi yëkkati mbiru yàlla nit ki da kaa war a jàpp ndax zikkar dafa bokk ci loo xam ne yàlla moo ko bëggal boppam ndax ci alxuraan la ne ñëw toog di zikkar moo tane leneen lii nit ñi di dekkee loo xam ne du bokkul ak li nga xam ne moom la yàlla digal du defuma conférence nag moo tax mënumaa wax lu sori waaye ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew di leen ñaanal yal na yàlla taxaw leen yal na yàlla gërëm leen yal na bés bii ak guddi gii nga xam ne laylatul qadr lañ ko woowe muy guddi gu màgg lépp lu fi nit teg ñëw fi yal na leen yàlla gërëm ci loolu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné